أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه وسلم تسليما نangeen déglu ma dellooti fentaab daaj basaayir sa di baatin julee ganung maaj nangeen déglu ma dellooti fentaab daaj basaayir sa di baatin julee ganung maaj nangeen déglu ma dellooti fentaab daaj basaayir sa di baatin julee ganung maaj damay walbati mbooleem wayi ni soodaan ba feem yépp di baatin bu jar di seetaan dama romb ku seetal mu naa ma kaay laaj ku jiital li ma jiital lu la neex laaj ma seet mbir ma mu jiital jëlul xaay ngaañ ma fab jóg ni ko tuubal malaaka day gaañ te ànd ak ki ma àndal nu dem ba Tuuba faral jébulu moo gën torox su booba ku ànd ak ki ma àndal lu la neex laaj sëriñ bee jara àndal bu leen luuj njaaj defal xand bi yàlla ak sëriñ Tuuba te yonen di sawa man nga jublu Tuuba ilaa baarikum yaa unaasi tuubu wa koonoo maa sayqi loo aniibo maa yaahu ka badrin ñeleen ko taafeer awaa jamaruutin ma may ko téeméer ku seetal ngërëmam dey lu la neex laaj dangay saafu di ceebuy naloo puuj paaj kilee jar joxe sa yëf ba def loxoy neen adun yaag li ci biiram du tee ma ngay been kilee jar pase dunyaa te jëm ci uxra te sàkku yi ngërëmam ndax nga làq busra kilee jar di ko way mooy xadimu adnaan te maa di géwélam moo selang lu baajaan aboo paadilu aqan xadimu taaha wasaasibtu habibi wanaa la jaaha satu balla balaa wax ndegam xamoo daam yaaramub sangi mbàkke sangub sëriñ daam caqub kër maaram mooy digal ba nuy raas ñi teew ak ñi fi teewul asal du seen maas way ndaama la gàttoon te gétti waa Faas raw yaare mi Faas ak rijaali mu ku naas alaalam tara aynaaya misla sayxi kamaalan wa jamaalan asaala wasfi Sëriñ Bamba du seen mappandoo du seen maas na ngeen diglu mbindam mi borom aras maas firim jës bu balaa wax dinaa ko ñambaas ba ngeen xam ni sëriñ Bamba laa di rambaas sëriñ bee jara way Mbàkke moo yeyoo taas dama yab ci saxaaram te laaju may paas sëriñ bee ka nuroog Mustafa ba ciw mool te deexul waguloon seet taxul ba dim njool sa gaayub tiñ gaa tey na muy jateg maar te baatam dani collet ba tiimi laxyaar rëyul tuutiwuloon gàttuloon ba dib duuñ bu daaree du ko kekkul dadaa saxoo muuñ da ko bisanaa yaa xusaaru layla aw siraaju salaamin lanaa la rayla dadaa muuru di yor yetti kaalay joor rawaan yaa nga ko daa féete wàllu ndey joor su muuraay bañi mel xet sikkim bañi laas di saf laari wurus moo ko jekkaay faas te xeesul bani peccut foful di aw ñuul yaram waa ngara tax mel ni jaani ngóolool
te leerug yaramam tax na cër ya xeereer dadaa julli ci baatin ba sàcc ceeneer taab xar kanamam day nuroog magum weer te nuurut bakkanam day nuroog boros naar bëtam yaa gën a lamtal durog di geesoo borom kersa la woon daawul dox di riisoo sëriñ bamba du geesoo bëtam la daa xool di jàllal bi di lamtal du xoole niw mool doxiinam dafa sempal mu jekk ay peer bu daa wax di ko ndànkal tabaat ba day riir elew tànk yareem kul la sul faful nooj saxoom jàppa taxoon lax ya lax ba sawruuj te jéegoom ye du jéggeetu yoonu jàkkaam ca tempam mala xalaate yoonu lislaam walam yantahu masaabi ardi tuuba walam yablaxu toolan jibaala leeba te leebul baruloon moom darul xanaateey te làmmeñ wa taxul kum waxal dalay deey loo nooru jalaali yori jalaala loo nooru jamaali yori jamaala itam waa gën a rëy mel ne abdu jàmbaar amul soxla ci capitaine wa réewi soldaar ci kun lay téléphone xel ma raw na depees xolam baa gën a leer lamp buñ jafal mees cër yey nelawit xol ba boo ma ngay xool su nekkul di bindit boo ma ngay yori mool su gët yey nelawit ruuga dem aras moom xanaa war na buraax mbaa mu war ci ay soom te lay laa du ko dee dem ca pee diiwaan ca passion ya ñu sàkkar rijaal ya lay naan saboraa ji nga lamboo ba mel ni daawut ta furqaanu nga yeesal ba far di mahmud sa géeju ki kamit raw na géeji luqmaan sa waxtaanu hadiisit sawal na nuxmaan xasaayit yi nga taalif ma nee su ko mool ajaayib yi nga feeñal ma nee su ko jeel sa téere yi xasidaay mbooti looxi mahfuus borom kun di la gàgganti mbàkke yaa fees ca mulkook malakoot lay fanaane majal malaakay jabaroot war la far di sabbal xawaarix yi yónneen ya daa xarey baax xaraatal nga ko waa Mbàkke Bamba yaa baax mujisaati rasoolay sa xeeti xar baax xanaa yow daa Mbàkke gënee fu laa baax la yónneen note woon nooni buuri xattaan la saawaay note mbaaxaan fa daaru manaan sa mbootum xalimaaraw da buusu Muusa taway dee ya nga dekkal te woon na Iisa nde koo tifli sa lor wi tafal ko busra mu tàggoog dori dunya kasaaka uxra la nooyin yabi gaalam nga ful ku masoon la saawaay defi taalif te ful ku masoon la yonen la yoonus no te wan géej gi ba jël no sabal la saawaay no te galwaa ñu yab ko ci gaal la yonen no te wan géej ba jën wa sabal la saawaay no te galwaa ñu yab ko ci gaal la Ibrahima def taali gaaya Namuus la daa def la bee wax kama ki mim soos maqaamaatuka xaabat liman tajalla anil jiili fa waylun liman tawalla karaamaati rijaalay sa mbuubitum néeg palaasañ war a màggal la say goney toog karaamaati rijaalay sa mbuubitum néeg palaasañ war a màggal la say goney toog mam jilaani sa tàmbutel peeñ
karaamay tiijaanay saban wi ngay xeeñ karaamaati junay deeki mbooti tay foor ci sag raw nga ko làqoon te tax ci laa foor kilaa day ngërëmal xew su yaa ko rango malaanam njariñal xut bu yaa ko sango karaamay bii daane nga neeli soodaan toxal nañ ko ci waa Mbàkke Bamba yaa daan faral xat musa way wi tayam fi Muusa duloo limitam doo ko xam ba dem saam ndekay rek jaxateeg Samba Jaara sun maam wayoon nañ ko balaacal te yaa ngi way daam julil na ci rasulul ilahi taha salaatan wa salaaman tañaan ko jaaha julil na ci rasulul ilahi taha salaatan wa salaaman tañaan ko jaaha julil na ci rasulul ilahi taha salaatan wa salaaman tañaan ko jaaha